Hello guys, maa bëgg ñu waxtaan tey ci vidéo bu xam fayda bu xaw a gudd. I hope ne da ngeen like vidéo bi séddoo ko wala just even seetaan vidéo bi ba mu jeex parce que nit ñu bari léegi dañ xam stress anxiety ak internet bi yàqal leen seen àdduna ba duñ mën a déglu vidéo bu xam fayda wala suñ koy déglu fa leen di gaaw a fidd gaaw leen a sàppe ñu daw def nii dem wuti beneen. Boo su ma sañoon tey vidéo bi tey danañ ko déglu séddoo ko wala jos xam xalaat bi ak waxtaan wi fii pour war koo mën a jëriñoo di ko wax keneen ak keneen ba wax ji law incha allah. WhatsApp yi ñu xamee nii di ci waxtaanee ak internet bi mën nañ ko use ci fànn goo xam ne danañu dimbale surtout ñu nit ku ñuuli Afrique. tey lu ma bëgg ñu waxtaanee mooy self discipline ak nga gëm sa bopp loof sa bopp but in a clever way. Like nga muus si bul gëm sa bopp loof sa bopp ba tax nga foog ne yaa gën nit ñi mbala nga di ko def ci fànn gu bew gu bon mbala su dee ngaa taaru taar bi jay la mbala su dee ngaa xam xalal ji jay la mbala su dee ngaa jógee ci famille bu xam wala famille bu xam tur loolu jay la ba tax ngay def yenn yi di toroxal nit ñi di def yenn yi yoo xam ne nga ciy jëlee xàq ak nattu xaq du caaxaan ak rëccu wala feebar surtout bu fekkee ngay def yeneen yoo xam ne fa lay indil feebar. gi nga nit ki boo jàngee self discipline ba nga masta ko self discipline boobu mooy mel ni sa palansoor sa ombrella bu la tiim su naaj yu tàngee mu dimbale la suy taw mu dimbale la. soo waxee ne àdduna bii place bii duma fa xegg ak àdduna bii lii su doon maa ngi koy defit dootuma ko def su may dee sax nga xam self boundary nga xam self discipline nga cut down yeneen jikko yi cut down yeneen xalaat yi wala yeneen jëfin yi su fekkee yaa ngi doon def yenn yi sax nga génn si. nit fekk parewoo pour def loolu rek parewoo pour dund àdduna ndax àdduna du caaxaan te nit kenn matut boo déggee ñi wax la ko mooy soo defee yenn yi it nga xam ne nit kenn matut nga génn si. nit kenn matut waxuñ ko pour nit ñi di def yenn yi continuer di ko def nit kenn mënul laa jox àdduna yow yaa mën a jox sa bopp àdduna bu nga bugg lu ci bëri nga koy xam boo defee sa bopp nit ki nga war a nekk jàng yu baax yi nga war a jàng pour nga xam lu nga bugg def yu baax yi nga war a xam yi nga war a def pour nga xam lu baax li ngay wut. waaye ñun de toog di xaar ku ñu jox àdduna yàqal nañu suñu àdduna toog di sikk nit ku ne pour mu jox ñu àdduna te nit ñu bari ñu ngay sikk pour ñu jox la àdduna xoolal kan moo leen jox àdduna. nit ki sa ndey ak sa baay sax mënul laa jox àdduna boo bëggut a xam sa ndey ak sa baay sax bu la joxontee xaalis jox la kër jox la oto su la neexee nga jël xaalis ba di ko màndee jël kër ga hubbi ko yàq sa ay morom ngeen di màndee ka fecc mu yàqu nga yàqu. israf nga jël xaalis bi développe ko nekk businessman bu discipline for exemple wala business woman wala just def ci dara lu am fayda. léegi buñ la joxee xam-xam yi gëm sa bopp bala nga jàngal ko sa bopp ba xam ko mën ngaa lijjanti ba xam xalal bi nga xam ne xamoo ndey ak bàyyi ju la ko jox comme ñeneen ñi. waaye ñu bari ñu xam xalal ci àdduna si tey ci ñu ñàkk lañ jógee research proof lu ma lay wax nii luñ research la ba gis ko physical evidence. nit ñu xam xalal ci àdduna si milliardaires yi ne ci àdduna si tout bañ ko compter yépp seet leen seet fi ñu jógee ñoom ñu bari ci nit ñu ñàkk lañ jógee ñu xamul dara loolu mooy dëgg gi. kon nag doom su xamee gëm boppam xam loof boppam xam banduri xam fu muy xem ak àdduna su buggee xam xalal dana ko xam lu mu bugg a xam dana ko xam lu ci bari. waaye lenn moom du ko xam mooy toroxal boppam te di kaso ci li ñàkk fayda xalak boppam di dorog boppam ak màndi wala sàcc wala def yeneen yu koy indil conséquences yu bon wala ku nekk mu tëddat ba jëlee ci feebar ak gàcc ak yeneen conséquences ak ay xàq sax boobu surtout su fekkee dafa involve wàll nit feebar wala biiral nit ba pare jeexal ak moom wala jos yeneen yi nga xam ne fay indi xàq soo tëddee nit ki. askan bii de soo gisee nit ñi di sëy ak nit te bëgguñ ko di lekk ay million am muy góor wala jigéen di ko def gëma di suñ bopp la. gëma di suñ bopp gi man gëm naa ne surtout ci wàllu jigéen ñi fu mu jógee mooy askan bi dañuy tuutilee jigéen. sorry su jigéen du xeegu ne ñu di ko tuutil di ko dóor di ko xas di ko tuutil
xam nga askan bi ni ñuy def rek kër yi bari ni ñuy yaree jigéen ak gune. góor sax ñu di ko dóor, góor fa xam doole nga yar ko di ko dóor su magee fay dóore bu meree. gune boo ko jàngalee ne ko su ma meree maa war a dóore, su nit dégluwut wala su nit deful lu ma bëgg ma ko war a dóor yàqal nga ko àddunaam. te góor ñu bari si loolu lañ leen yare. jigéen ñi ñu also yar leen si loolu, waaye also yar leen ci di leen tuutil just bi ko jigéen leen. moo war a jigéen ñi di màgg duñ xam seen valeur ñoom ñu bari ba tax ñuy def yeneen jikko yu bon su dul mbirit sëy koo bëggul sax. ba pare góor ñi duñ xam valeur yi jigéen ñoom ñu bari ba tax ku leen neex biiral, ku leen neex nekkal, di sëy di njaaloo sax wala di def yeneen ak yeneen. ne xam na jigéen ñuy sëy di njaaloo sax ñoom it. again maa gëm ne sëy di njaaloo bi lu tax mu gën a bari léegi compare ci mag ñu njëkk ñi mooy jigéen ñi nga xam ne fañ yàgg muñ ci sëy te duñ ci jëlee dara lu dut naqat. moo tax jigéen ñi di xalaat ne ndegam suñ muñee it duñ xam jàmm, kon kay nañ def lu ñu neex rek léegi ñun tam. wala nga takk jigéen bu la buggut, that's another story. góor ñi nga xam ne xamuñ self love, bugguñ seen bopp te dund nañ métit ñu dóor leen, tocco leen, tuutil leen. léegi fi ñu war a xamee bànneex mooy sëy ak nit, surtout nit ko xam ne fa rafet nekk xale. ñoom su leen borom buggut sax nañ ko xam rek ndax ñu xam bànneex boobu. that's another story. loolu fa daw yaram te ruslu te raglu. te jigéen ñi fañ war a gëm seen bopp ba buñ nangu façon yi sëy yooyu. again gëm sa bopp jone la, du caaxaan, du ñëpp a koy jàng te du ñëpp a koy def. ndax askan bi dañuy jàngale loolu. askan bi dañuy focus si taar bi suy féeg la sax nga jënd ko sol ko wala nga diwoo ko. waaye du nekk real taar yi gëm sa bopp, lekk-lekk yu baax, exercise, yëngatu, normal stuff. gëm sa bopp taar la. lekk-lekk gu baax, naan ndox, naan ay mbumi nebedaay ak lekk yu baax yi ma leen di wax taar la ak wér gu yaram la. waaye gëm sa bopp rek mooy taar. gëm sa bopp ba jombale sa bopp yeneen yi xamul lu ko dàq ci àddina. te loolu askan bi duñ koy jàngale torop. ñun ñoo war a jàngal suñ bopp leneen luñ ñu jàngalu. loolu mooy dëgg gi. dëgg la askan bi jàngal nañ yu baax yu bari waaye yenn yi yëpp ndax buñ nekkee xale daan nañ ñu ko wax ñu di ko dégg, ñun ñu ko dégg bariwul. askan bi dangay nekk jigéen sax am jëkkër joo xam ne buggoo ko wala jëkkër ji buggul la wala buggoo ko, seen yoon néew si, surtout suy borom xalal wala seen yoon néew si na nga dem sëyi rek. askan bi niñ programmé sëy yi programmé ko askan bi programmé ko gune mooy suñ ennemi. moo tax may xeex loolu. nañ gëm suñ bopp waaye buñ gëm suñ bopp ba tax mu gëm suñ bopp googu di ñu xalak. maanaam foog ne maa rafet ñëpp ñu ma teg bët wala man maa dàq ñëpp muy góor wala jigéen ba tax ngay xam attention boobu, loolu di la indil attention nga jël attention boobu yàq sa àdduna. nañ oytu loolu. xarit yu bon yeeg jikko yu bon yeeg manière yi nañ ko oytu. kuy góor nga xam ne góor nga xam fi ngay xem, xam manière yi góor, xam ni ngay def. kuy jigéen nga xam ne jigéen nga xam fi ngay xem, xam manière yi jigéen, xam ni ngay def. bot nañ ànd ak dëgg gi always, bu ko kenn ragal a wax. ñàkk a wax dëgg moo ñu xalak. nañuy wax dëgg tey ànd ak dëgg. ku dégg dëgg nga ànd ak moom su la dëgg gi arrangé wul sax bu la laalee sax nga xam ngor, xam jom, ànd ak moom. te ñuy lekk-lekk yu baax tey focus si jàng métier yu baax, déglu xam-xam bu baax, xam xarit yu baax, oytu yenn yi. bul fontoo sa àdduna. soo ko fontee danga ko réccu ndax askan bii duñ la support. gis nga Tupac Gambien la, benn góori Gambien la ku ne Gambi koo xam ne fa daan tuxtaay aka def yenn yi aka sàcc aka agressé aka def yenn yi di ko tëj mu dem ba tuub bàyyi loolu léegi. waaye Sooti Jame mi ko doon interview bu yàggut wax na ko si interview bi ne ko yaa ngi tuxtaay ba tey. léegi mu dem ba xam organisation am dem bugg nit ñi liggéey ak moom, nit ñi di ko daw, di ko xeex, di ko daw comme ni ngeen may dawee man rek aka di ko dawee keneen. mu ne fa bugg boob kee te liggéey moom ak ñeneen ak ñeneen xam naa ne ñu di ko daw. askan bi fañ lay dimbale nga yàqu waaye soo yàqoo duñ la jël, duñ la faale soo weccee ko sax. am telling you this, mën nañ laa dóor, tocco la, métital la, sàgganee la ba nga xalak sa bopp. soo xalagee sa bopp ñu beddi la, sànni la, soo weccee sax ñu sànni la. moo tax ma di leen wax ne ngir yàlla gëm leen seen bopp, bu leen yàqu, bu leen dugg ci yenn yi, muñ leen. te ku ci dugg na génn léegi te gëm boppam te muñ te keep going. askan bi fañ lay yàq suñ paree discard la xooxee la tur di la ree di la buli. askan bi dafa soxor, oytu leen, protect leen seen bopp.